lii di dox nag ngeen gis ko c'est la stratégie de Pastef ndax nag képp ku nga xam ne candidat la jóge ci Pastef dañ koo war a jëmmal ba nga xam ne lii di suñu projet danañ ko jox le maximum de chance pour que ñu mën a àgg ci joŋante 2024 Ousmane Sonko dañ ko wóolu Ousmane Sonko dañ koy déglu te parti bi xam na fi mu jëm te xam na li nga xam ne moo nekk suñu kanam enjeu bi ak nan lañ ci war a defee kon nag képp ku nga xam ne patriote nga képp ku nga xam ne sympathisant nga xamal ni yow yaay yore le drapeau du parrainage te le peuple moo am cëggalu guyam li mu bëgg kese mooy am nañu fexe kon ba moment bi nga xam ne ñu ngi koy dund muy moment parrainage doon une véritable fête pour le Sénégal pour Pastef mais aussi pour jëmmal li nga xam ne mooy projet Pastef mais aussi gën a jëmmal li nga xam ne mooy vision du leader et du président Ousmane Sonko. Le projet de Pastef est une philosophie de vie dañ ci liggéey depuis 2014 ba mu agsi fii nga xam ne moom la ñu toll kon nag acte bi ci mucc mooy nan la ñuy fexe ba Ousmane Sonko nekk le président du Sénégal